بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإرادة والإيمان seen mbokk moom seen daara ma leen nuyu baax leen nuyu saam di leen ñaanal tawfiq da ba sàkku ci yéen di leen siwaat seen yóbbalu rajab tey di ñetteelu fan ci rajabul fard mu bokk ci weer yi nga xam ne niñ ko waxee woon démb weer yu am solo la bokk ci la soxlul xorom mu ñeenti weer yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dafa koo warmaal ñu am seen warma yoo xam ne bi ci jaahiliya sax ñoom it noonu lañ ko warmaale woon ba islaam dikkee moom tamit joxaat ko warma jooju moom mii nag yetti weer yee ànd wenn weer wii feddeeku nag moom la ñuy wax rajabul fard yi nga xam ne rajab dafa yett kon rajab moomu sunu borom subhanahu wa taala yàgg na koo fonk yàgg koo warmaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon ko loolu moom it bu ñëwee warmaal ko xew-xew yi diine lu ci bëri am ci rawatina julli juróom moo xam ne mooy li ëpp solo ci diine islam man aqamaha faqad aqama diin wa man adamaha faqad xadama diin kon loolu ci weer wi la amee woon muy wàccug julli juróom ci xeetu sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bi yonent bi alayhi salaatu isra wal mihraj kon isra ci guddi gi la amee woon mooy rañaan nga dem baytul maqdis waaye naka noonu mihraj ci guddi gi la ci weer wi la amee woon muy dem madinatul aqsa masjidul aqsa waaye ci la ko sunu borom joxe woon julli juróom yi mu wàcce waat indil ko sëri ca askan wi te mooy ummatul islam amaat ak xususiya goo xamante ni bi yoon murit am na ko ci mu ni ko waxee gën a jamonoog Cheikh Mouhamadul Fadal donc koo xam ne daan wax ne yonent bi dana lay mën a cëpp kon yonent bi dafa rañaan ci guddi googu waaye guddi googu la Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ jamono ci Daaru Salaam muy koo xam ne lu bëree bëri ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa moom moo ko mottali yenn yi mu naal ko taxaw ci taxawaay yu rafet di koo xam ne ku sunu borom subhaanahu wa taala cëraloon na ba mu ñëw ci laata mu ñëw ci Seexul Xadiim mu wàcc nag ci guddi googoon ñu tuddee ko fadlullah te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tañaanee loolu lañ ko waxoon wa allamaka maa lam takun taalam wa kaana fadlullah alayka asima si guddi gi yàlla dina la ci xamal loo xam ne xamoo ko woon ci sërite bi mu ko joxaale waaye sërite bokk na ci ngëneelul sunu borom subhanahu wa taala lu mu ko jox ngëneel loolu nag moo ñëwaat ba ci sow jant mu feeñaat ci nekk fadlullah waaye feeñ ci cirub Seexul Xadiim Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala daan wax ne Cheikh Mouhamadul Fadal bu feneen fudul fii mu mbaxar yàpp ji ñooñeel waaw kon nag loolu mooy wane ne ku waroon a feeñ ci fekke liggéey yëpp Seexul Xadiim bi waaye liggéeyal ko ci liggéey ko bëree bëri kon bala ñu dikk ci fadaa'il yi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Fadal am na ko muy ay ngëneelam danañ dikk tuuti rek ci taarixam ci niñ ko tàmbalee woon ci njëlbeen ga mooy gën a jamono akam njàngam ak lenn ci gëstu xam-xamam kon li ñu wax mooy siiw mooy Daaru Salaam la gën a jamono ci atam wasasin muy 1306 dëppëg 1888 la gën a jamono ci Daaru Salaam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu jox ñu tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom tamit xir gum xiroon ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ki mu njëkk a feeñal jamono te nga xam ne moo koy njëkk a wuutu moom la njëkk a tuddee Muhammadinil Mustafa al Karim ka ca topp mu tuddee ko Muhammadinil Fadal Muhammadul Amin Muhammadul Basir kon loolu wane na ak boolem ay doomam yëpp ba ci ku mujj am Muhammadinil Murtada mooy wane ne bëggu Sëriñ Tuubaa bëggoon yonent bi alayhi salaatu wa salaam amul genn cofeel nga ko féete kaw te kenn bëggewu ko noonu mu ko bëggee woon ba naan
dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada bëgg ba tey la deretam bëgg ba tey la ñoñam bëgg ba tey la ay njabootam loolu yëpp ngir jotu yonent bi alayhi salaatu salaam di ko tagg dirub jamonoom kooku ak bëggam ci la feeñal kon ci la tuddee kii di Muhammadinil Fadal mu tuddee ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy koo xam ne it ci ak ndawam la tàmbalee feeñal ay xarbaax waaye bi mu matee jël jàng Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moo ko dalal jàng yëkkate ko bi muy dem ci tukkeem boobu nga xam ne mooy tukkeem bi mu indi sëriñ doon bi yëkkate ko teg ko ci loxool maam Cerno Ibrahima Faati mook magam bi Seex Ahmadu Mustafaa Kay mu mottali leen seen aliwa ñu mokkal alquran mokkal bu rafet ci boobu suñ baa ngi ci biir tukki ba waaye it gëstu nañ seen xam-xam ci jaar ci daaru alimul xabir ndaam naka noonu tamit sëñ Mamoor Jaara jàngal na ko lu bëree bëri ci xam-xam moom sama leen Faadal kon xam-xamam mi ngi koy toxale ci diggante maam Cerno Ibrahima Faati diggante sëñ Daam Abdourahman waaye diggante sëñ Mamoor Jaara te insha allahu taala ci ay mbindam ak i waxtaanam ak walfam leer danañ ci delsi ci liy wane ne ku bëri woon xam-xam la waaye ku xam ne ci njàngam mi ngi ko jàng ci diggante yooyu ak baxasam yi mu def ci gëstu yenn yi ba ko doon koo xam ne ku pekk xam-xam la ci mboolem fànni xam-xam yi waaye ku mokkal alquran ci mokkal bu rafet la waaye tamit ku mënoon a bind la ba bindal na Sëriñ Tuubaa ay kaamil yu bëree bëri ñaar fukki kaamil juróom-ñett bindal na ko moom Seex Ahmadul Faadal kon ñu taxawlu foofu in uriidu illa al-islaaha ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah